jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu wutali pavillon spécial kii di Farba Ngom nag lu tax juge bi expliqué décision bi nga xamante ni daat na koy def ci ordonnance bu ñu fësaloon ni ki fukki fan ak ñaar ci weeru satumbar bi ñu génn nag bu ñu sukkandikoo ci libération juge d'instruction nag daati woon nay gàntal liberté provisoire bi nga xamante ne rek kii di Farba Ngom dugaloon na ko moom Farba Ngom ñu gën koo xam ci turu Mouhamad Ngom naam sax ñi di ay avocat am dañoo waxoon ne rek wér-gu-yaram mayu ko benn yoon mu toog ca kaso ba ginnaaw bu ñu ko jàppee ni ki février ba nëg ni ñu ngi koy topp ci wàllum njuuj njaaj ñi male ko ci alalu askan wi ak yeneen chef d'accusation yoo xamante ne rek boot na ci député maire bu Agnam mi nga xamante ne placé nañ ko sous mandat de dépôt waaye bu dee cadre médical nag pavillon spécial comme nañ ko daal di xamlee ca kaso classique bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci même source bi juge bi daal dinay notifié maanaam daal dinay motiver décision bi nga xamante ne rek tey jii daal dina koy jël bu baax ci boobule rapport d'expertise médicale bu fekkee ne rek experts yi dañoo daal di confirmer que ne wér-gu-yaramu responsable APR bi nag dëppawul benn yoon ci kaso bi nga xamante ne fa lañ ko daal di tëj ne nañ nag nañ ko daal di jugé bu ko defee rek ñu xool ba xam yëf yi dina daal di am ab nécessité ci libération totale magistrat yi nag instructeurs yi daal nañuy gis ne rek pavillon spécial bi nga xamante ne rek moom moo nekk solution bu gën a adapté wu nag ngir mën a assurer rek wér-gu-yaram ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom mi ngi nekk en détention préventive ci diirub instruction bu nu mel mu nekk décision boo xamante ne daat nay bootu nag ci article 40 ak 129 bu code procédure pénale bi nga xamante ne rek dafa daal di joxe nag ay autorisation ci maintien bi nga xamante ne ñu ngi ko maintenir nag Farba Ngom mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal bu jaree prise en charge nag ci cadre hospitalier nañ ko defar waaye nag lépp ci sous contrôle judiciaire lay doon du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw